téméré djuni ak ñaar fukki djuni ak ñaar lañu xayma mbollem liggéey kat yi nga xamanteni ño aju ci nguruk Sénégal ngur gi japp ni lim yoyu dafa ëpp lool té mengo wul itamit ak li nga xamanteni mom la yor ci ay listam lolu tax nguruk Sénégal fasiyene amal ab audit manam chambar setantal ak jangat xayma mbollem ñi nga xamanteni ñoy fonctionnaire yi ñoy liggéey kat yi nga xamanteni ño aju ci nguruk Sénégal té réew mi di len fay audit bobu nak jur ay ciow rawatina digënté nguur gi ak jangalé kat yi reportage Nguruk Sénégal djël dogal ak matuway dugg ci kër gogou di fonction publique bot liggéey kat yi fanwéri fan ci wéru novembre ci atum 2013 la ko tambali djublu way bi moy feñal ñu né ay liggéey kat lañu di fayé ko ay salaire té liggéey ñu dara wala ñu duggé ay fraude gouvernement bi tek na ñaari témèr ak juroom fukk ci million ci sunu koppar ngir léral ëlëgu ñoñu lé ñu dox ko ci Dakar ba lawal ko ci diwa nu Sénégal yépp ci fatali amone na fi audit bu ni mel ci atou 1996 ak benen bo xamé né ñu ngi ko jaglélon personnelu enseignant yi ci atou 2006 ci 2013 bi état bi yatal ko mu laal liggéey kat yu baré bok ci wa santé ci njang mi ak yeneeni kërru liggéey kat jëruñ ji ñu denk fonction publique di Mansour Sy indina ay leral ni dogal bi nguur gi jël dafa jëm ci yemalé sénégalais yi kenn ku né di lek sa ñak ndax amna agent yu baré ñu ngi fayé ku ñaar ba ñetti salaire ci ay service yu outé wër wu né fonction publique di fay lu tollu ci ñeen fukk ak ñent ci ay milliards ci sunu koppar réew té amna ay ministère wala ay barabu liggéey kay yu aju ci nguur gi ñu ngi ñak personnel ba taxna képp ku bokk ci fraudeur yoyu dañu dox sa salaire tek la ay daan yak say supérieur manam ñi jité kërru liggéey kat yoyu mba nga indi ay léral yu wor ci salaire yi ñuy fayéku ñom nak tollu nañu ci lu ëpp fukki junni ci ay agent yu wara présenté wu ci kanamu comité de pilotage bi ngir léral seeni mbir audit yi nak indina ay conséquences ci biir fonction publique rawatina nak jafé jafé yi njang mi amone mu ñew dolé ko ci ndax salaireu enseignant yi ñu dag yi ñu ajandi len di xaar ay léral taxawal na njang mi ndax SAEMS QSEMS di ay kurelu yo xamné dañu bot jangalé kat yi ñom sumbu nañu grève won ginnaw classe yi ci ludul dak nenañu filé ak nguur gi mi ngi len di top lolu nak di luy galankor ndong yi nga xamne gëj nañu am programme bu yegg ci ni mu waré rawati na ñi nga xamne ñi ngi def examen lu ni mel nak yag na fi ci réewum Sénégal ay nit yo xamne dañuy fayé ku wéx té juguñu ci seeni lal té borom lidiasse yi di taxawalu xey jafeleen résultat audit yi nak ñu ngi leen di xaar ci jeexital wéru avril bi ñu dëgmel ñu ngi taxir lu itam ba xam nak la wanent di mujjé ak gëteum Ndey Fatou Mbeng ngir xam fan la wanent di mujjé ki gëteum tax grand reportage jog jël suñu bagage ngir dem fekk ji deug ñi nga xamanteni ñom la ciow lolu yittel fan la ñuy mujjé ñi nga xamanteni ñom ñoy jangale kat yi lan moy senu nakar lan moy li nga xamanteni mom lañuy joytu wala li nga xamanteni mom lañuy ñaawlu ci li nga xamanteni mom moy audit bi ñu and ak jangale kat yi ñom itamit ñu wax seni doléance audit bi manam moy li nga xamanteni day saytu ñepp ñuy liggéey te nguur gi len fay ak alalu askan wi lolu ñu nangu nañ ko ndax fep fu ñu duggal alalu rew mi bëgg nañu ñu xam ndax fañ koy duggal fofu la kep koy liggéey également mën nañ xam ndax yaangi ñew liggéey ndax yaangi ci bërepp ba wala également néwo fa donc ñun d'accord nañ ci audit yi waye nak nañu tambalé won audit bi di wër dajalé nit ñi xol leen saytu leen ba jox leen ay ticket ne leen né ah yende vraiment gis nañ leen résultat yi manam li joggé tuké ci li fënci audit bi génn ñu ñëw né ñu ci bari lu toll lim bu toll né fukki juné ñaar gisunu leen fenn dañuy jël seen salaire tié ko bi gis leen ba paré sogo xol ak liñ leen di lacc ay kayit pour mën leen dello salaire bobu lool moñ ci metti
parce que comme niñ koy waxé audit bi nit ñi amon na ci yaakar bu reuy parce que comme néwon nañu que ne bari na ay liggéey kat ci fan yépp wa gër docteur jàngalé kat yi comment dirais-je corps yépp amon nañ ci ño xamanteni nguur gi en tout cas ñi fi né tay dañu nek ni daf ci am ay liggéey kat yu bari yo xamanteni néwuñu fi dañ leen jël ni rek fekk en fait sax liggéeyuñu ñëpp d'accord ci waye bañu xolé ñëpp résultat yi genn ñun jàngalé kat yi gis nañu ñun lañ ci gëna joxoñ baramutuma jël ay payor ñi nga xamanteni ñu ngi liggéey ay kilifa sax suñu biir manam ñitu inspection ko xamantene jàngalé kat yi mom mo leen di topato ci mbirum diwan wi ñitum ñu ay kilifa yo xamanteni musuñu yaakar ne sax ñi ñay audité wa fonction publique ak sen agence bobu ñu nane ADI nga xamanteni liggéeyam dara baxu fi ne dañ nekk ne ñi liggéey ñu xam nga lolu également mënuñu ko rafetlu donc en tout cas liñu gëna metti ci audit moy lolu manam li ci tuké nga xamantene jappuñu ay nit ñoo xamantene duñ ay liggéey kat waye dañoo jël ay borom kër yuy liggéey ay comment dirais-je ay soxna yuy liggéey ñoo xamantene ñu ngi liggéey heure di wacc heure dag seeni payor ne leen liggéey leen fekk ñu ngi fi te wax xolal nañ leen ba gis nañ ñu ngi liggéey lool daal mo ñu metti ci audit yi audit yi commencé na yag na jàngalé kat yi rafet lu ko ndax tamit boy fay ay jàngalé kat il faut nga xayma leen xam ñaata lañu ak xagn nañu lay diké ci xaaliss ñi fi nekk effectivement ak ñi nga xamne nekku ñu fi mais japp nañu ne gouvernement bi daf ko def dans la précipitation da ko yakanti ndax xajna li ci war yeb defuñu ko ndax gis nañ fi ay enseignants yo xamne audité nañ len jox len cutus ben yoon ñu woowar len ñu joxar len benen cutus ba mu mat ñaar ba paré tay ñu retrouvé wu ci panier jaune wer dé wer bi dé li xew fi ñep yegg nañ ko fay ñu len ñu xalaat ne xajna liñ ci wara def yeb liggéey biñ ci wara def yeb defuñu ko mo andi xajna manquement yu bari préjudice yi mom wax deug yalla bari na ndax jangale kat wala fonctionnaire bu liggéey be werdé nga wara fayéku fay sa location fay sa scolarité dom wala nga jënd dundu ñu na la dara néw fi li ngay ñëk def moy jaxlé gis nañ fi sa ko xamné hajna déjà il était hyper tendu mais bu lolu amé def na fi AVC té ak AVC bobu il était obligé ñu xëc jëlé ko Casamance be fi pour mu ñëw régulariser sa situation be mujuna ci conseil de santé kon lolu vraiment ci préjudice la bok limu yak choono bi mu jural askan yi choono bi mu jural liggéey kat yi amna yaat way bo xamni ken mënu ko xayma suma la waxé ni ken amna ci borom kër yo xamné xam nga wérum décembre ñepp xamné ni ken wérum fête la ñepp xamné ni ken ñi dañuy jël ay cadeau diko jox seeni dom ñi dañuy jël seeni dom di len yob ci yenn béré bi ñi dañuy jël seen dom en tout cas seen kër sax difa togg lu bax di jox seen jabot werdé nga jël salaire bobu nga xamantene payor bobu nga xam ci la yaakaaron pour fétu ak njabotam nga tiyé ko xam lo dafa ñaaw ñi nga gis ko xamantene ku jigen la nek kilifa ci borom kër ci kërëm lool day am yoré njabotam gu ndaw yoré parfois ay xalé yo xam dañu war leen jëndal méw dañ leen wara yobul hôpital ak yoyu ñu dag payor bi né yaay ji demal nga wuti ay kayit parfois day joggé Tambacounda ba mu joggé Sigui Thior ba mu joggé Fouta ñew nar ba ñew ba Dakar pour li jënd xam nga lolu dafa metti motax nak ñu né tol nañ fo xam dañu porter plainte nguur gi ñaleen liggéey bobu lañ ci am résultat ak togn biñ ñi togn liggéey kat yi metti na metti bo xam ci mënu ñu ko bayyi mu jall parce que dégâts yi sax amna fo xam tane jotaguñ ci xibaari mais nat nañ ne que ne lamu yaq bari na trop tay ji rek ci suba man dem na ministère de l'éducation gis na fa ño xam tane sama yaram dafa daw ndax ñooñu ñepp xamni ñu ngi liggéey ñu jëlé leen ay mag ño xamantene li leen dess sax ñu dem ala tête bari wul ñaari at ben at nga ñëw ñu jëlé la gox bo xamantene téméré kilomètre ngay ñëw pass pour ñëw Dakarou pass ba ngay pass kenn xamul foko jëlé ñu ñëw ne la di wutlo keuyit yo xam ñepp xamni am nga ko loolu aussi dafa metti bo sétlo ño gëna bari ci ki ndax buñ né 12000 enseignants 10000 yépp 12000 fonctionnaires 10000 yépp ay enseignants lañu té bo xayma tamit li ci fonctionnaire jangale kat yi bokku nañ ñu ci gëna bari motax affaire yi yëf yi gën leen laal joxuñu ben lay lañu joxe kay moy wax lu du deug wax ko njitum rew mi parce que njitum de ngeen mu addu ci donc liñ ko wax yëpp ñom danaka dara du ci deug mom gëmlo nañ ko né dafa am fukki junne ak ñaari liggéey kat yu nekk ci rew mi ñu leen di fay taw ñu leen fay parce que bu démé ba né que né am nañu xaaliss bu limbu tollu ci ñeen fukki milliards ak ñett yo xam dañ koy économiser donc waxuñu ko deug bi lool nak lañ ci ñaawlu man dama ne
war nañu dem ma xamni jeurine gi nga xamantene mo ngank fonction publique daf ci wara tekki ndombal tankam ki nga xamantene da numu traité way mo yete jité adiyé agence bobu di def audit dañu wara tekki ndongum tank ñom c'est-à-dire non seulement buñu tekké sen ndongumal tank ba paré ñu top leen ci yoon parce que liñu def dafa doy war ci réew wa keur docteur gis nga centre national de transfusion sanguine nénañu duñu wëreuti wëri direct ndax fayuñu leen lolu ban yak bu toll nakala ci réew nga xol jangale kat yi bank sen ñetti fan né duñu liggéey parce que fayuñu leen xam nga lolu également dafa metti motax nak aussi ñu né préjudice yoy yep ñu causer dañu wara fay jangale kat yi fay liggéey kat yep en général parce que tout simplement dañ leen indil ay lorangé yo xamantene metti na trop parcours bi bari na da ngay gis nga ñew ñu na la war nga jël sa certificat d'exercice sa OS té lolu yep nek na lo xamné yow lajoon nañ lako ba nga fournir ko ba ñu jox la quitus mën nañu comprendre ko xamné hajna ñëwul régulariser situation mais ñi régulariser sax ñi nga xamné lu mu laaj ci ay démarches yépp dox nañ ko ñom tamit ñu ngi retrouver wu ci ki am ño xamné ñu ngi ci panier rouge tay ndax lan ndax hajna réussir nañu en tant que fonctionnaire yaangi benen concours yaangi fenen mais lolu bu féké ci biir ci état bi enregistré wul né yow fum né ni jàngalé kat nga fi mais yaangi ci ben formation pour défi lénen tamit ñoo mënul maîtriser lolu bému tax ñu duggal la ci panier rouge tay lolu vraiment day tax ñu xawa ragal ci affaire suñu ñu ñuy gouverner réellement ndax ñu ngi def seen liggéey wala dét man dem na bé xalaat ça c'est mon avis personnel xalaat né ñi hajna li affaire sul buki la parce que mënu ñu comprendre nga téyé salaireu jambour ñi wax ñu né légui président de la république léne fi ak le 15 nañu dinañu ki kon légui ci lan lañ sukkandi kon bénn dañuy dag sen salaire kon xam nga né vraiment ngén bal ma du terme mais man japp na né hajna soxla won nañu suñu xaaliss rek ñu sét ñu mëné fat bénn bu le temps ñu ki la vraiment gis na né ñaku fulal fonctionnaire yi passé wul li def grève bi moy li gëna ndaw lu ñu mënon def gis nga action audité ñepp xamné ni que né c'est une action républicaine comme ni nga waxé bép nguur bép luy dox même sax sa kër sa boutique sax dang koy audité saytu la nga fa duggal am nga fi mom moy inventaire bi ne ci boutique yi yépp xétu audit la wayé so gissé lo xamantene dafa am nga ni ah japp na lo xamantene naka sudul non la nga ni waw tié nga ci waye yow gisso dara wala li nga gis lu neew la nga fekk ko xamantene deful dara mu ngi liggéey correctement nga ni ko dét yow japp na la sacc nga lolu defé na lu met la mu ngi mel nga fekk nit ci mbéd mi muy dox yonam ñu ko nga ni ko sacc bi nga yé dang ko sacc japp ko door ko bi sax mo gëna metti lolu ñun ñu ngi ci taxaw bu mu yëf yi amé ba légui kenn noppulul ndax ñu ngi contacter de partout ci région yi ku nek wax la ma xolal ma dabo ndax ma ngi ci ka bobu bala muy jot ndax ñepp tit wi nga deme be xamne tam nit ki ma nga ca hajna yow li ngi ci meuna dox di ngo mais il faut tamit mom hajna mu ñew am lu mu doxal bopo mais syndicaliste bo setlo depuis bu yeuf yi amé be légui kenn nelawatul ndax yaangi ci dox gudeek beccak liñ ci dox barina déjà il faut d'abord ñu fustiger lolu rafetlu wuñu ko lolu bokku na suñu dox plan d'action tamit bi ñu déroulé ni pour won gouvernement bi ne ñaawlu nañ ko té bëgguñu loolu amaat fi ndax gouvernement bu respecté ay gouvernam xamone gouvernement bu respecté ay kiyam ñu mu gouverner warna comporté wu nenen ludul dem nga def audit dara léru la ci li nga audité nga dékk jéki dag sa léru nit ñi ñu wax la nga naan fi ak le 15 dinañ la fay loolu mom ñu ngi ciy dox bëgguma wax lépp ndax fu mu ne ni tamit lépp lu may wax day fekk ñun au niveau du grand cadre ñu waxtaan ci motax mënuma fi joxé leneen lo wax leneen lu wessu plan d'action bi ñi nekké mais yi ci kanam dinañ ko gis pour fustiger vraiment le gouvernement bi def xam nga système panier bi ñett la li ñuy wax panier jaune moy panier bu couleur mbokk bi panier bobu moy ñi nga xamantene néna ñoy gis nañ ne que ne sen situation dafa leundum dañ ko wara saytu legui situation bu leundum bobu moy keuyit ya ñu joxe won ci audit bu ñëk ba keuyit yi dal lérul ci seeni bëtt ñu ne legui dañ ko bëgg léral xolal ku nekk ci école di jàngalé ñu keuyit l'affectation bi amna bobu lañ lay jëk laaj keuyit l'affectation boko joxe ba paré ñu ne nga joxe keuyit bo xam buy wone ne kay bañ la affecté ba paré dem nga liggéey manam mom moy certificat de prise de service lolu bo jëlé certificat bobu ñu laajat la benen boy wone ni que ne moy yaangi liggéey ba légui certificat d'exercice ñetti keuyit yo xamantene ba ci ñëk bi rek mënon na teunk lolu yépp ñu né nak bo paré do yam ci inspection wala ci école ba nga nek wala ci IA ba nga nek dédét da ngay déllu ci wat ministère de l'éducation nationale ñu bindal la tamponel la ni keuyit bi nga yor baxna
donc ñom sax wolo wuñu sax kilifa yi ñu denk yoyu mbir parce que ap inspecteur nga fay ko yobbu ko ci diwan diko fay lu mat jox ko auto jox ko keur dekkal ko mu defar keuyit nga ko no bala ngay gëm ne keuyit bi leer na fuñu jaar nga delli ci wat ministère de l'éducation Dakarou ñu def ci ben tampon ne keuyit bi leer na déjà kon ñom wolo wuñ sax ñoñu wolo sen bop ñokoy rembourser sen bop la ko mëna wax ndax bo setlo ki déplacer ñi déplacer yépp biñ leen laajé ndax yeen nga ko porter préjudice warna am au moins dédommagement mais amu ci ñom ñepp wo setlo sen lolu ñu leen dag dañoo muju parce que fu ne ni amna ño xamé di nga lepp pour ñew di nga lepp pour fay loi wala di nga lepp sa boutiquier xajna pour mu jox sa waakeur luñu dund le temps xajna nga régler situation bi mais lolu yépp nek lo xam dañ leen rembourser ni liñ ci dox yépp di am ñu ñëw be fi ñu na la benen papier nga wara joxé nga déllu wat sa dëkk dem fi amna ko fi joggé wara déllu betamba pour andi certificat d'exercice am nga yoy yépp nek lo xamné c'est gratuit ndax pass la sans compter xadna bo ñëwé fi bo fi amul mbokk sa prise en charge ak yoyu kon loolu yépp nek lo xamné dañ leen koy rembourser motax rafet na ñom ci seen bop ñu xamné comme dañ ñoo togn ñooñu dañ leen di dédommager lenen lu bokul ay indemniser lenen lu bokul ak seen salaire parce que ñi fi dox yépp amul kenn ku ci ne tégal nañ ko ci deureum wala promettre nañ ko dara ñom ñepp ci seen xaaliss bop da ngay dox yëf yi ba mu soti genn wala yépp dem ci démarche justement kan moy recruter xam nga sénégal gis nga jàngalé kat buñ ko recruter ministère de l'éducation manam ay volontaires vacataires ñom buñ recruter pour ñu duggal len ci caisse nguur gi ci panier nguur gi pour len di fay fonction publique ñi défar audit yi ñom ñoy défar kayit yi ñom ñoy défar budé satch amna njublang amna ci ñom la parce que ñom ñoy défar kayit buy wone ken diw jangale kat la diw docteur la diw journaliste la buy liggéey ci nguur gi donc buñ la défalé kayit bobu bu déllu sé fañ la yob ministère bañ la yob mo xam éducation la mo xam santé la ñu défar la benen kayit buy wone ken yow mi ñun ñolo soxla won ño laaj ñu recruter la kayit yoy yep lañuy jël dajalé yobbu ko finance économie finance ñu yoré comme réew mi ñom ñu né diw Moustapha mi dé ñew na nu mutrati way ministère bañ ko yobbu défar nañ ko kayit commencé na liggéey légui war nañ ko mëna fay c'est à dire bala ngay fay ci réew mi da ngay liggéey ba nopi ñu sokla fay légui bu kayit yoy yep léré ñu saytu ko ci lañ lay mëna fay donc mënul am jangalé kat mënul jël bopam ministère de l'éducation koor yoy ma wax lay jël muy vacataire volontaire su paré ci lolu contractuel yi buñ leen jëlé fonction publique mo leen défal kayit buy wone contractuel lañu kayit ba bu ko fonction publique défarul kenen mënu ko défar mënu ñu la sax fay bu dé contractuel nga jot sen payor nek yoon bo xamanteni japp nañu ni metti na lool gudd na lool tar na lool ba taxna kon dañuy daldi and rek ak yeen ñu dem and ak Fatou Diop mi nga xamanteni permanente syndical la mu wan ñu retracer ak mom yoon bi nga xamanteni ci la jangale kat yi di jaar ba mëna jot sen payor ñu and ci audit bi bu mu commencé ak légui dafa am ay cas yu bari xamawñu enseignants yi pour ñun comme enseignants yi lañ fa nekkal ñu toggé ba fin du mois dañu dem gisunu sen salaire donc buñu démé gisunu sen salaire rek dañu xamné kon ñom dañu bok ci contenté quoi alors fu nga dagué am nañu xamné directement dañu par le net lañu xamé ni sen salaire dañ ko dag parce que da fay précis dañ koy préciser am ñu xamné buñu démé sen fuñuy fayé ko sen banque ak yoy lañu gis ni sen salaire dañ ko dag ci lañu renseigner wu ñi daw ñew ministère ñi dem ya yoy après nak c'est par la suite ñun lañu sogu envoyer ben papier ben document bo xamné cas yi dafa bëri ay cas amna ño xamné certificat prise de service lañu leen la laaj parce que jotone nañ def audit physique mais légui ay document complément dossier mo tax peut-être ñu dag sen salaire amna ño xamné certificat prise de service kess lañu leen laaj ab ci ño xamné certificat d'exercice ab ño xamné certificat administratif voilà amna ñu xam attestation de prise de service donc selon cas la cas bu ci nek amna kayit lu ñaan mais dans tous les cas ñun ñom suñu ñëwé rek wax ñu kayit bi lañ soxla fekk ñu amone kayit yépp ba paré que muy certificat prise de service nak pour ñu mëna la ko jox dafa am loolu indal attestation de prise wala sa OS pour ñu mëna référé wu xamné yow en 2008 par exemple bu ngay ñëw fi attestation
tel jour nga jël service. Donc il faut nga présenter ben papier bo xamné non nañ ko vérifier pour mën la bind certificat prise de service en cours. Normalement certificat prise de service sax ya ko waron denc mais amna ño xam dañ réglé. Donc ñun à part de là mën lañ lan défal certificat prise de service mais ci lu keytu lèr yu ñu indi certificat administratif mom su nekké yo yaang suñu base de données parce que ñun amna personnel yépp so ñëwé rek dañuy vérifier xamné réellement yaangi fi rek dañ la corser vite fait attestation de prise de service moy wone yaangi doon jàngalé yaangi fi xamnañ la yow bok nga ci ñun certificat d'existence aussi la même chose lu gëna jafé rek moy certificat prise de service mais yi dess mom en réalité c'est automatique quoi su nekké surtout nak ñun xamnañ yaangi suñu base. Voilà, maintenant, sur le plan statistique, je ne sais pas si vous avez directement ce que vous avez. Mais, si je suis à peu près une quinzaine, je suis à peu près 15 ans, je suis à peu près 15 ans. Je suis à peu près 15 ans, je suis à peu près 20 ans, je suis à peu près 20 ans, je suis à peu près 20 ans. En tout cas, je suis à peu près 20 ans, je suis à peu près parce que complément de dossier la won donc ci 15 yoy c'était ay complément de dossier ñom ñepp danaka jotar nañ kenn dal la gis ni mom xawoon dafa yakamtu won salaire xawoon mais mom mo waron ñëwaat tay ji pour jël ben keytam bo xamne dañ ko won defal parce que mom néna amul professeur la sax dafa amul jot motax bëggul bayyi élève yi mais tay dafa waron jaar pour récupérer papier ko xox cote mo dess ko xamne ci ño xamne dagon nañ sen salaire ci ñuma xam ko xamne jotagul salaire té mom né danaka sax kayité matna djël rek yobbu mo dess man à mon niveau en tout cas pikine dañ né fictif comme nima la waxon rek ci njalbel du fictif c'est-à-dire ñom audit lañ né won ba paré physiquement ñëw nañu mais amna ño xamni sen tour mo am erreur comme ki taxaw ni nga xamné touram h kasse mo ci mangé ñu defal ko bok ci am ño xamné je ne sais pas donc ay complément dossier la rek c'est à dire ñoñu ñimay wax ñoñu ñep 15 yoy kenn nekku ci fictif ñom ñep ñi ngi fi ñu xam la rañé len xam len manam luñu nane fictif moy ko xamne xamuñu ko gisunu ko gis nekku ci classe mais 15 yoy mala wax en tout cas à notre niveau du fictif donc fictif mën na am parce que nombre bi bari na mais nombre bi ci leur so deglo média yi sax dinañ na wax ni du fictif parce que gis nga jangal kat yaangi ñaxtu ko nan non war ñu dag suñu salaire ñu ngi ni di liggéey depuis ñun ñi fi ni inspection bi amna jox xamne 30 ans mu ngi liggéey nek fi ñu rañé ko nga xamne ci ñun la bok na ci man ma wër ay dossier heureusement ñu fekk fa ben kayitam bo xamne dinañ ko mëna délivrer certificat elle s'appelle Ndoumbé mom moy res elle est chargée des examens 30 ans durant inspection bi buñ ko sossé ba légui muy fi mais dag nañ ko xam kon donc fictif duma né amul dé mais pikine ñu ñëd 15 yoy malay wax yépp du fictif manam ay complément de dossier la rek mais en réalité ce qui est sûr mom du ñak ñu am ay fictif mais fi mo amout donc fictif peut-être fenen so démé ba ñëw ci yenen inspection peut-être dañ na am ay fictif mais fi mom amul fictif xam fofu toujours parce que audit bi so fateliko buñ koy def daw presque am ñu xamné ci vacances lañ leen affecté liste ay liste lañ jukon déposer c'est à ñun charge personnel dañuy jël liste bo xamné dañ ko c'est une liste certifié d'abord directeur ba moy def ben liste bind agent yépp envoyé ñuko ñun nit ñu certifié ko yoy dossier nak liñu déposer ji won préfecture xam nga so déposer liste digënté bu am mouvement yow liste yoy ñom lañuy basé wo parce que ñom base bobu lañuy kiyé su nekké nak ci digënté bi ci vacances yi amna mouvement ñun amna ci sax ben inspecteur bo xamné ka mom ka bobu la amone dañu dagone salaire en fait bokku na ci contentieux parce que mu ngi won gossas buñ ko ci digënté bi xam nga kon liste mom fele la bok mais buñ ko affecté fi liste bobu xam nga kon fele les te kon kenn ko mëna auditer fi lañ koy mëna auditer donc dafa bok ci contentieux donc liste problème de liste bobu motax ñu ci bëri ci affectation yi ñu am problème parce que liste lañu déposer par la suite le audit bi commencé donc digënté bobu mouvement yu ndaw yoy di am nonu fok il va sans dire que ni ñoñu sen keet sen tour bok ci lool la quoi ñun d'abord dañuy rafetlu audit bi mu nekk li nga xamni dal lu bess la ci niñ ko doxale
parce que audit la bu nga xamni biométrique la ba paré nek audit physique nit ki day ñew taxaw ñu xol ay empreinte digitale xol ba xam ki nga xamni mom mo taxaw ni mom moy nit ki nga xamni mom mo nek ci place bobu donc lu ñuy rafetlu lo man sax dama ni won man nañ ci sax yokku audit diplôme waaw ñu dem ba xol sax diplôme ku nek ban diplôme nga yoré est ce que diplôme bi nga wax ni mom nga am mom moy bi nga xamni mom moy est ce que bu bax la lolu sax xamna audit diplôme sax buñ ko duggon sax def na di sax affaire bi dina gëna mëna lèr ci bop nit ñi bu lolu wé donc damay xamal ni rek ni audit bi mom naka la nit yi mëna nekké di liggéey wala liggéey ñu ba paré nekk ci fichier man sama inspection la mëna wax parce que fi ñu nekk ni bima fi accès dama fekk ben fichier bu fi nekk fichier bobu am ñu ca nekk bi ñu ñëwé dañuy vérifier contrôler dugg ci école yi xol ñoñu ba xam ñi ngi fi dina am nak quelques fois ño xamni comme ka bi ma lay netti bi audit bi amé amna ben way bu ñew fi nima and ak yaay mo ñew fi nima kat man sama dom dañu dag salaire mané ko ngani lan mënu mo waaw mané ko fumu nekkon mënu ma kat fi la nekkon pikine 3A di fa jangalé fofu la nekkon di fa jangalé mané ko mais koku ñun bu mo waxé trou waaji ma xol ci fichier bi waaji touram nekku fi ma laaj ko mais koku lu ko dal ba mom nekul ci école ba muy jangé munuma dafa xélam mo dem donc moy ko xamni wérut mais ba lolu amé ñom dañ ko téyé seen kër waxuñu ko ñi fi nekkon nak parce que man dama fi remplacer yene inspecteur ñi fi nekkon xamna ñom tamit jëluñu ko ci fichier bi donc dañ ko ci dindi certainement amna procédure ñuy def ba dindi ko ci maintenant problème bi du ci inspection bi mais peut-être au niveau de la fonction publique lay nekké peut-être que ci fofu le nga xamni ñun nga xamni ñun ñoy ministère ñoy employeur yi signaler nañ ko fofu peut-être lañ ko dindi wul wala jëluñu en tout cas mesure yi nga xamni mom lañu wara jël ba nga xamni waaji dañ ko soit ñu radié ko wala ñu def ko congé de longue durée congé maladie mais waajoju tay ji tak nañu salaire parce que tout simplement ñun fi ci pikine xamuñu ko donc yoy moy indi souvent man nako disons surplus yu ñuy gis n'est-ce pas nan ñu déclarer ni dans une iden il y a 800 agents alors que bo fa démé peut-être que 600 wala 700 nga fay fekk wala en tout cas dina du ag ci lañu xalaat ni mo fa nek donc lolu mom moy li nga xamni dal man yaakar na ni mo indi jafé jafé c'est-à-dire du amuñu dégo entre ministre employeur bi ak souvent ministre fonction publique def na ni dal procédure yi dal moy am ay rekk ba nga xamni waji souvent duñu genné touram ce qui fait que donc day continuer di fayeku ñun kañ duñu ñaan mom moy erreur yi ci am rekk yi mënu ci baña ñak mais ñu fexé ba rek corriger ko ba nga xamni benen yoon buñ koy def yoyu du am mais li dañ koy rafetlu lu bax la lo xamni dina permettre ñu xam kan ak kan ñoo nekk ci biir système bi ku ci nekk ci biir fonction publique ak ku ci nekk fa ngay liggéey na nga fa toggé daf na ni loolu am importance la buñu demoon sax comme nimu la ko waxé légui ba def diplôme yi daanu gëna mëna xam ñi fonction publique utiliser ku ci nekk est ce que véritablement diplôme ba ngi lay recruter bobu bax na wala baxul parce que fi gis nañ fi lu nekk xam nga bo xolé ci lu jëm ci mbirum informatique dañ ko yéx maîtriser fi dans les pays sous-développés ce qui fait que donc amna ñoo xamni maîtriser won nañ ko dañ dan scanner di défar ay diplôme xawma ñan la mais nak amon na fi da ngay jekki jekki dégg ñun lepp fi à Thiès amna ben way biñ fi japp mu nek docteur ki officier quelle fois nga dégg ben way japp nañ ko université mu nek professeur da yoy c'est des cas isolés donc man nañu dem plus loin dans l'audit fexé même bu diplôme yi sax ñu xol ko agent yi dañuy di jaar fi ñu joggé seen école jaar seen inspection de l'éducation di wax IEF dañ ko daan woyé IDEN bu fa jaaré wara dem maintenant pour li jël ci seen problème salaire dañuy jaar fi inspection d'académie bu Dakar pour ñu défaral leen li ñuy wax certificat administratif donc ñom bu ñëwé ba fi ñun dañu xol ki tu ñuy indalé ndax li ci war ci fi mu wara jaar ndax ko tiyo jaar nañ ko bu faré ndax directeur bi wala principal bi wala proviseur bi defal na leen kayit bu ngeen wara defal buñ ko jógee ñu dem ci seen inspecteur de l'éducation
koku tamit amna kayit bu ngeen wara defaral ndax koku defaral na len ko su lolu amé donc ñun japp nañ né agent bi mi ngi en règle donc li nga xamanteni mom lañ ko wara defaral ñu nit war nañ ko ko mëna defal muy un certificat administratif donc certificat administratif bobu bu ñu ñëw fi ci inspecteur ci inspection d'académie bi man may chargé du personnel bi donc man ma lañ koy defaral suma lañ ko defaralé ba paré mo yobbu ko ci inspecteur d'académie bi mo visé ko su ko visé ba paré manam mo signé ou signé ñu def ci cachet bi ak yoy lolu nak lay jël comme kayit mo yobbu ko ministère de l'éducation nationale bi nga xamantene fofu la équipe auditeur yi nek ñu xol kayit lolu fekkante né amul problème à ce moment ñu mëna libérer salaire donc lolu dal moy li nga xamantene mom lañu mëna wax ci affaire ñi nga xamanteni dañu am problème salaire ci audit yi ak ñi nga xamne mom lañu di mëna defalal ci comme pays pour ñu mëna libérer sen salaire donc moy lolu donc li may def ni moy fi ni dañ ma indi ben kayit ku ñu wax Fatou Diop bo xamanteni ni jangale kat la bu nekkon ci donc gis na ne Fatou Diop momu defaral nañ ko directeuram defaral nako kayit buy wone ni jël na service di jangale ci école am jaar na ci inspecteur bi inspecteur bi tamit liko war ci kayit jox na ko ko donc man niveau ci inspection d'académie bi li mako wara defaral comme kayit moy un certificat administratif donc certificat administratif bo fi nek ni mom la koy defaral su paré mo yobbu ko ci inspecteur bi mo viser ko voilà certificat bi modèle bi dafa nek ci sama machine donc mom la koy defaral suma paré rek mo yobbu ko ñu viser ko boko don xeyma sañ nañ wax ni fi Dakar li ci jot en tout cas ñun inspection d'académie de Dakar ëpp na juroom fukki nit li ci jaar ci nit ñoo xamanteni dañu am problème ko yi am na ñoo xamanteni amuñu problème manam bien que sen salaire jotuñu ko mais jot am nañu kayit ci war ba nga xamanteni yaakaar nañ ne buñu leen defaralé ñun li ñu wax ci CA bobu ba jox leen ko buñu démé daal ñu mëna libérer sen salaire par contre am na ñoo xamanteni waxtu bi yalla am nañ ay difficulté parce que peut être nekkuñu woon seen poste ba ñu yeggee ne audit bi am na ci lañu jóg maintenant pour jéem a liggéenti seen mbir ñooñu nag ñun dañ leen di delloo ce ministère rek su boobaa ñoom ñu mën a xam daal lu ñuy def ak agent yooyu mais bu dee cas yu régulier yi nañu xam ni cas yooyu moo ëpp yu irrégulier irrégulier moom mën nañ leen ñu compté man sañ naa wax ne li fi jaar comme cas irrégulier matul sax ñett. Benn lay du pàq jàngalekat yi wax nañu waaye tamit nguur gi état bi nga xamante ni moom mooy jël liggéeykat yi moom moo leen di fay moom kat nee na faw dafay soxlawoo ay lim yu wér yoo xamante ni wala ay garantie yu wér ci la mën a sukkandiku ba fay ñi nga xamante ni ñoom ñooy fonctionnaire yi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey ci état bu Sénégal loolu yi nag ministre bi di Mansour Sy mi nga xamante ni moom mooy jëwrin ji ñu dénk wàllum xëy mi ci réewum Sénégal moom it yëkkati na ci ay kàddu indi ci ay leeral waaye tamit ànd ak ki nga xamante ni mooy Nourou Demba Diallo mi nga xamante ni moom mooy directeur général bu fonction publique bokk tamit ci commission yi nga xamante ni ñoom ñoo doon xaytu ak a sàmm li nga xamante ni moom mooy audit yooyu rawatina contentieux yi nga xamante ni moom moo am ci biir ndax ñi nga xamante ni audit yi laal na leen te xëy na kontaanuñ ci jox nañ leen ay yoon yoo xamante ni bu ñu fa jaaree danañu mën a delluwaat ba jot seen yi xamante ni li nga xam mooy seenu àq kon dañuy daal di ànd rek ak Seydou Nourou Diallo mi nga xamante ni moom mooy directeur général bu fonction publique. Li ñu def ci audit bi yëpp dañ ko teg ci lu leer nañ loo xam ne dafa méngoo ak li nga xam ne moom la yoon bi ñu paree audit bi dañu amoon ay kaawu contentieux yu bëri ñoo xam ne ñii gisuñu leen ñi gis nañ leen mais ah ñi nga xam ne gisuñu leen ak gis nañ leen bëri nañu 22978 ñaar fukki junni ak ñaar ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett yoo xam ne xawoon nañ am ay lënc-lënc ci seen mbir ñu ne ah lii kat nañ ko dénk benn commission benn kuréel te kuréel boobu dañoo bëgg li nga xam ne moom lañ am mu gën a xarañ ci maanaam contrôle jiitu ko looloo tax
vérificateur général, inspecteur général d'État François Colin Guitou, qui est le courrier. Nous avons dit que nous avons dit que nous avons dit que amna plus de 10 millions yo xamné néna ñi kat ils sont réguliers dañ leen jël wanté mu am 12221 yo xamné ñom dañ ah li kat fokk ñu waat leen ndax benn amna ci ño xamné kenn mësu leena gis ñuy juroom ñent jooni ak ñent témèr ak juroom ñaar fukk ak juroom ñett mu né ñoo nga xamné kenn mësu leena gis fokk ñu wax leen ni ñoo ñaaral ba mu ne ah li ngeen ma joxe key bi nak am na ño xamne gis na len wante dañ leena duggal ba jox len ticket wante key bi yoy ñu duggal du key du bax ndax ben ñom ñi ngay liggey fo xamne du état bé len fo yobbu parce que ki len fo yobbu amul carton yobbu len donc ñoñu fo ngeen len wo ño xam dañu nek ci structure privée wala ño xamne ñoñu dañu nek ci ay collectivité locale wala ñoo xamné dañoo leena yobbu won stage ñu paré sen stage top wala ñoo xamné ki leen yobbu stage amul carte ñu yobbu leen stage mu ne ñi ñepp kat xayma na leen am nañ ticket ba paré fa fu ñu mu ne ah bima jëlé aussi mbir mi mengalu ko ak ñi nga xamné ñoo am carte d'identité am na ci ñoo xamné li ngeen bind ne non lañu tuddu wala non lañu sant wala fofu at ni ñu juddoo wala li ngeen jël ci empreinte mengoul parce que amna ño xamné sax audit bi bañu démé machine bi mënu wona jël sen empreinte mu né ñooñu amna ñu ticket wanti fokk ñu délu ci donc ñooñu ñu am ticket la délu ci waaw xam nga audit yi da ngay remonter li indi audit yi dañu dem ba nga xamné bi état bi xamatul won ñaata fonctionnaire ño fi nek ministère des finances am lim ñun fonction publique ñu am lim ñenen kurel am ay lim ken xamatul ñaata fonctionnaire fi nek ak ken ku ne ci ban poste nga nek lolu nak luko indi manam système de gestion bi moko indi parce que xam nga fonction publique mom lañu jox luñu tuddé acte d'administration ministère yi ci dess yépp acte de gestion lañu wara def acte d'administration moy lan moy affecté ministère à un autre ñun rek ñoko mëna def djel nit def ko en position de stage ñun rek ñoko mëna def djel nit détaché ko ñun rek ñoko mëna def yoy acte lañu dem ba finalement au lieu que ministère de la fonction publique rek diko def yenen ministère diko def par exemple nga djel nit yobbu ko stage te fekk du fonction publique mu dem stage app ba jot ñewatul ñun fonction publique yeguñu ko donc mu nek fofu di fayé ko ay ati at n'est-ce pas wala nga djel nit détaché ko ci benn courel bo xamné ñu koy fay salaire fofu ñun yeguñu bu ko défé mu cumuler ñaari salaire muy salaire état bi ak salaire structure bobu donc lool motax suñu délo acte de d'administration et ministère fonction publique comme ni ñu leen ko laaje ñom ministre bu boba ñun dinañu mëna suivre fonctionnaire à la trace fu ku ne dañu xam fan nga nek amna nak ño xamné ah bima jëlé ñi nga xamné nek nañ en règle ba paré ma mengolo ko ak ñi nga xamne solde ñu ngi di fay ku solde fay dal te gisuma ko fi ci ñi ngeen auditer fo mu ñew lolo tax bo gisee médecin place yi nga xamne ñoo université lañ nek lu tax ñu ñew lolo koy indi parce que ñoo li nga xamne dañ leen koy fay ñu tudde ko emolument finance daf leen koy fay jox leen matricule de sol jox leen bulletin donc fo ñu xam ñoo ñu fu ñu nek 258 lañ ñaari témèr ak juroom ñaar fukk ak juroom ñett té loolu chiffre bobu ñu jox mengowul ak chiffre bi nga xamné mom lañu ministère de la santé da lo tax ñu ah lool kat fokk ñu xol ko ba xam médecin chirurgien bu né fo nek fokk ñu xol ko ba xam interne bu né fo nek même bu féké yow dañ nan bourse lañ lay fay té ñu lay fayé bourse jox la numéro matricule bu ñu sété ñi am solde yépp da ngay nek ci biir wal ci yoy yépp buñ ko gisé trouver nañ solution pour ça tay nak dañu togon di waxtan pour xol ñi nga xamne ñoo fi ñew donc lolu moy indi li am solo ñi nga xamne ñom amon nañ ticket defé ni jeex nañu leen ñew leen lu ci bari seen intérêt la parce que fim nek ni dañu bëgg yegg fo xamne dootu ñu jël ay kayit diko gérer nit ñi dafa am lo xamne dañ koy tuddé dématérialisation way am sa baram ngay tek ci lepp di genn bo soxla invitation mom ngay tek bo soxla présence mom ngay tek
Centre de transfusion sanguine, damay léral né ñom amuñu won problème salaire. Problème indemnité lañu don casse. Xam nga centre de transfusion sanguine ak médecin yi ñuy wax CHU ak interne ñom biñu jëlé décision né dañuy dañuy domicilier ay salaire. Légui finance dañu viré ñu bari ci code fonction publique té ñom dañu am ay code biñu viré ñu bari ci code fonction publique salaire yi dafa dess ci ñom waye indemnité yi ño dem ño sauté donc lolu mën nañu wax né ay problème technique la mais biñu ko yégué automatiquement dañu daj ak ñom ñu xamné li ay problème technique la ñu daldi recenser ñoñu daldi jël sen ben agent défal ko ay bon de caisse mom ci bopam mo dem ministère de la santé tok fofu képp ko nékkon ci situation bu mu régler ko ci sasi ouais amna donc situation yu bari yo xamné ni dañ ko jankaro ñoñu dañuy am ticket xamuñu nak fu ñëpp nek bo bëggé jël 12921 nga jël 9278 yo xamné mësuñu ñëw xamoo fu ñu nek xam nga doté waat damay demat di wëri waat di leen sét da nga ah légui na fexé tek fexé fexé bo xamné képp ku ñu soxla fu ñëw té ku ñëw duñ la lo taxé bobu moy ñu jël salaire yi nga xamné ñoñu ñëpp la ñu laq ko trésor lool dañ ko def té sétu ñu né ki jàngalé kat la wala ki santé la né wala ki fi la né parce que boy def dara té ci ci pandaw je nga gis ci sax ay ministre ay haute personnalité ci biir nga xamné calculer wo dara dañu né rek ku ñu gisul wala nga nek dans des situations yo xamné war nga indi information complémentaire sa matricule la gañi liggéey xam nga bo dé liggéey matricule mom dootu lolou lañ def indi ko mu doon nak lo xamné dafa tombé fin décembre wante fin novembre la warona ñew parce que xam ngeen né finance dafa xawa yéx té lolou nak ñepp waron nañ ko yé parce que décision comité de pilotage bi ñepp yëg nañ ko ñi nek ci comité de pilotage yëg nañ ko ministère yëpp bind nañ leen wax leen ko ñepp ñi nga xamné ño yoré dage ak sage depuis 2 mois amna ben plateforme bu ADE def bo xamné ñom ci plateforme mën nañu dugg di xol buñu gisé né ki kat sama agent la dañ ko def fi mënuñu ko changer waye mën nañ def observation té comité bi nga xamné moy comité national de traitement taxaw liggéey bi dal liggéey bu jaar yoon la fiñ tollu ni dañu bëgg xam suñ fonction publique ñaata lañu kenn ku nek war nga mëna def effort bon avisé bi dina xawa jafé parce que dama lay fatali né ñi ñu yobbu won biétage mu ngi tollu ci 12221 agents té xam nga 12221 agents mëno bënd kan ku né lettre limi dafa bari deuxièmement amuñu sen adresse parce que ñun adresse professionnelle lañu am dañuy dem ci ay courriel ay école ay ki mais fofu du adresse civile donc ko dem ci école am fekko ko fofu xam lo fu mu dëkk mëno ko bind deuxièmement aussi mënuñu jël liste bobu xam nañu limbi kenn ku ne xam nañ tour yi mais mënuñu ko publier parce que suñ ko publier day jur lenen ay commentaires yu dul jeex waye diw yo bu nañ ko li dafa irrégulier alors que déméwul nonu motax nanguñu publier ben liste té aussi mënuñu leen bind liñu def moy dañu génné ben numéro bo xamné kenn ku ne mën nga ci woté pour xam sa situation ñu génné tamit ben site web bo xamné kenn ku ne mën nga woté ci plateforme bobu pour xam sa situation lool lañu def quoi pour mën ko def ci soutre li wor ba wor moy 121974 agent yo xamné irrégulier nañ xam nañ leen xam nañ fu ñu nekk xam nañ lu ñu liggéey xam nañ ñaata waxtu lañuy liggéey bu ñu jàngale kat sax xam nañ ñaata waxtu lañuy liggéey ndax li nga xam ne moom la yoon laaj ci ñoom ñu ngi koy def wala defuñu ko te loolu da ngay toog sa bureau rek cliquer ko am ko loolu dafay lu am solo parce que loolu mooy tax jamono mën a jëm karam oui xam nga fonction publique moom ay mbiram dafa xaw a leer dama lay jox benn misaal ku ñu yóbbu stage nga ñaan ñu yóbbu la ñu jox la stage par exemple Canada wala France pour 2 ans nga dem ñaari at yi passé nga toog foofu ay ati at renouvelé au stage bi defuloo kii xam nga da nga nekk ci situation irrégulière bu boobaa solde day dafay couper salaire bi mais en même temps da lay defal ordre de recette pour période bi nga xam ne yaa ngi toog foofu ñëwuloo liggéey si nga xam ne sax dañoo jël seen salaire làkk ko trésor ku ci ñëw ba ñu gis la da ngay dem jël sa salaire parce que ku ñuy fay salaire foog nga xam ko wala li nga soxla ci moom renseignement nga def ko def nga ne ministère dina soxla agent convoqué ko à Dakar par exemple agent bo ñëw ne loolu préjudice déedéet.
fiñu tollu fo xamné ci liggéey bi la salaire day fekk nga liggéey ko ñu soxla ko fekk té loolu nak état bi fu mu mëna tollu bu soxla renseignement ci agent bu nek même bu ko soxla quel que soit ton statut bu ko nexé mu convoquer la nga ñëw té bo ñëw du mom mo nan dama lay jël en charge wala fa préjudice amu ben préjudice bu ci am jafa jafa yépp moy amna ñu bëri ño xamné amon nañ kay def na né defu won nañ mënu ñu ñëw mais ci ñu am kay ci ni mako waxé té ñu wax leen nañ ñëw ñoñu moy ñi am kay té li taxoon ñu bind leen kay di leen mingo won mengo won ak li tax ñu war leen mëna bind ak ñi nga xamné ñom nak ils sont en règle wanté biñuy def fichier de base bi ci seen ministère ak seen région dafa am ay jumte yu am ci tour yi ci date de naissance yi ci matricule ñoñu aussi il fallait ñu indi leen pour vérifier lolu parce que dañu na lay dem ci jamono bo xamné kèn d'autre yoré ti kay pour bind kèn d'autre yoré ti kay pour imputation da ngay tek sa baram yépp lo indi nga am donc jamono bobu buñ ci waré dem fokk ñu fexé ba lolu lèr ñëpp way ni fonction publique di def ak ñom may daf leen di signaler day né par exemple jëlal par exemple kaw ben fonctionnaire bu décédé ñun yéguñu ko mu décédé bon am ay njobot yu sagan ñu continuer di fayé ku salaire am mais bu boba bu buñu ko yégué manam finance da fay daldi émettre ordre de recette pour période bi nga xamné fayé ku nañu ay salaire depuis le décès du gars ko xamné ki tamit da nga nek ci situation bo xamné par exemple dañ la détaché ci ben courriel bo xamné ñu ngi la fay fay salaire ñun yéguñu won détachement parce que defuñu ko won ngay fayeku fofu salaire en même temps ce solde di continuer di ñew mu nek ñaari salaire dañ lay defal ordre de recette audit bobu jur ciow nam waye nak nguur gi tamit taxaw ni duñu ci delu ben yoon gannaaw ndax tamit dañu japp ni képp ko xamanteni mo lay ligéylo dila fay sañ na bu ben jamono mu taxaw ni ñi may fay kat seenu lim ñaata la ñi may fay tamit warna xam ci yan anam la leen di fayé warna xam seenu lim warna xam nuñu tollu nam ñu bare rafetlu nañu ko wax ni audit bi sax dañoo wara dem ba ci biir xol li nga xamanteni mom moy auditu kenn ku nek la taxone ñu jël ndax loolu ya nga ci wala deet diplôme ya waron ndax yoy am nga ko wala deet loolu lepp tamit di ay question yo xamanteni état bi tek nako waye tamit tek ni li ci gëna am solo moy yéssal fichier bi nga xamanteni ci lañuy sukkandiko ba di len fay loolu yi tamit yenen la ci li nga xamanteni mom la état bi tek lum ci mëna doon ñu japp ni dal lu ñepp rafetlu la ñu japp ni tamit lu war la ndax kenn waruta jog di liggéey aka fayu ci lo xamanteni état bi mi ngi la koy jël di la ko jox ci ab copar yo xamanteni liggéey yoko kon ni tamit dañoo tollu nak ci réew mo xamanteni dañoo wara delu ci li nga xamanteni mom moy état de droit war nañu taxaw ba kenn ku nek bepp copar bo xamanteni ñi ngi yëkëti di la ko fay muy doon lo xamanteni ci sa ñaq lay tagu mu doon lo xamanteni tamit lo liggéey lay doon waye tamit kep ko xamanteni tamit fas nañu yene xagn la li nga xamanteni mom moy sa ak ak sa yelef lol yi tamit dañ ci wara delu ba nga jot ci kon taxna état bi wax ni mbollem ñi nga xamanteni teye won nañu senu salaire ñoñu ñepp yi tamit ba fiñu wax ak yeen ñepp yi tamit fay nañ len ba fayar gogu mat seuk ñeneen ñi nga xamanteni tamit gisaguñ len état bi ni jappul ni ñoñu ay ñi nga xamanteni ñu fictif lañ waye dañu jappal ni ñuñu gisagul la wala ñu ñewugul ñoñu nak may nañ len benen délai muy digënté 30 janvier ba le 10 février ci ñu ñew état bi xam len ngir ñu mën leena jox senu payor état bi wax ni nak buñu aggé ci date bobu képp ko xamanteni ñëwo état bi dalay daal di yobbu ci li nga xamanteni mom moy panier rouge moy ñi nga xamanteni dañoo nekk en contentieux ak état bi waye leneen li ci am solo yi tamit lu mata léral moy képp ko xamanteni yaangi nekkon fofu ci biir état bi boole ñaari salaire diko fayu wala di fayu lo xamanteni xeyna liggeeyoko loolu yi tamit amna benen liggey bo xamanteni trésor dina ko ci def ndax dinañ la yobbu ci li nga xamanteni mom lañu wax recette yi te bu boba yi tamit dang koy rembourser te loolu yi tamit yakar naani lu ci am solo la mbokk yi sen grand reportage tay ji don top li nga xamanteni mom moy audit bi ñi ngi leen di dig dajé inshallah semaine prochaine sen benen émission grand reportage ci benen sujet bo xamanteni yittel na leen yittel askan wi jarangen jeuf.